wuyu ndax nag dafa am fu nu jëm le 23 janvier fa la nu jëm te fi ñu jëm ku fa jëm ay waxe kese waru la ay xoole kese waru la liggéey nga war a def ngir suñu Diamaguène gii ñu am ci 100% bu nu ko amul ñu am ci 95%. parce que nag Aminata Gueye mii jaral nanu lu raw loolu kon monsieur le maire Aminata Gueye jël nanu Ablaye Fall teg ci seen loxo ngeen jàppaleen ñu ko ndax su ngeen ko jàppaleen ñun ngeen jàppale jigéen ñi soxla nanu ay financement yu nu renforcer monsieur le maire cantine yi yëpp macha allah yëpp a tëju amatuñu benn activité ndax lan ñu ngi toppatoo ci financement DER yi mais jotaguñu ci te dañu bëgg ngeen jàppale leen ñu jot ci financement DER yi mën a liggéey xale yi jàng nañu ba am seen diplôme kenn amu ci liggéey seen yaay yi sonn nañu ñun nday yi daw nan ba dee xale yaa ngi nii seen liggéey ñu bëgg nga jàppaleel ñu leen monsieur le maire waa fëgg jaay baa ngi fi Mansour bëgg nañu nga jàppale leen sunu jàkka ji muy jàkka Idi Diallo ji jàkkay Diamaguène gi jumaay Diamaguène ji moom la ñu am ku ñu ci jàppale yi ñu jël jàkkay Idi Diallo ji daaw ba ren ñu ngi koy liggéey mënta àgg loolu ci man jàppale yak honorable nem ñu jël parce que moom rek la ñu am bu koor jotee ca la ñuy julli. maa ngi gërëm waa Diamaguène su ma nee waa Diamaguène dama koy teg ci loxo présidente Aminata Diagne mu joxal ma ko waa koñ bi yëpp waaye tamit ma jël ko teg ka ci loxo honorable député Aminata Gueye bi nga xam ne mooy sama responsable et j'assume ce que je dis. maa ngi nuyu grand Baye Camara grand bu social un monument à Diamaguène di nuyu délégation MAD bu Maam Wali ñoo ngi def liggéey bu am solo bi fàttewuma waa CREM ñi nga xam ni foofu laa bokk ñoo ngi liggéey waaye loolu laa bëggoon wax pour la télévision li ci des damay jàkkaarloo ak Mansour. monsieur le maire Mansour Faye dañ lay dalal jàmm ci biir Diamaguène monsieur le maire lii tàmbali bi rek la nuyoo bi yegg seegul kooku campagne électorale lañ jëm bu boobaa Ablaye Fall mobilisé Aminata mobilisé Baye Camara mobilisé Wally Seck mobilisé Diamaguène jeex na ñuy wax monsieur le maire démb bi ñu nekkee place Ablaye Wade dañ ne wax amatul ku ne xam nga ki la mënta bëréwul yéen kon ni ko wolof di waxee coow li ci buntu teen bi ñi amul baat la Mansour jeunesse bi dañu taxaw fii wax ni la amoo adversaire te Mansour amoo adversaire ndax combat ñaara koy bëre waaye yow amoo adversaire bay bëre loolu moo tax li Ablaye wax sànq ku ñemewul ku amul bilan doo woote présentation du bilan yow danga woote lu ni fang kenn du ko jeex Saint-Louis a dit oui à Mansour Faye. nit ku nekk dafa am bësam te tey lay Fall bés bi mooy bësam Ndar fanweeri quartier la ak ñett waaye ci fanweeri quartier yi ak ñett dafa am quartier boo xam ni daf fi am solo te yàgg politique muy Diamaguène Diamaguène suñu responsable politique naturellement Aminata Gueye la am na benn doomu Diamaguène baax na
mais xëy na dafa juum yàlla def man dama ko jàppale ci xeex naa ko wax dama ko jàppale ci xeex def ci lu ma mën ak lu ma mënul waaye xëy na dafa juum donc dem leen waxtaan ak moom ñu ko fee mu nekk du place am parce que fee mu nekk dañ leen dóor ba ñu daan gisuma lu mën a tax ba élection yi bu soobee suñu borom duñ ko gagné gisuma ko yàlla xam na donc léegi ci année bii 2022 daañu am ay kilomètres pavage te kilomètres pavage yooyu la jàmm gën dana ci am wàll que daañ jëlee 100 millions jox ko les réseaux des femmes daañu xool nag nu leen ko séddalee pour ngeen mën a liggéey waaye nag liggéey laa wax les jeunes ku am diplôme ak ku amul diplôme am ngeen possibilité def ay projet ñu ci mën def projet ku ci mënul def projet ñu fexe ba dimbale la nga def sa projet GIE jàppale ndaw boobu ak mutuelle bi dañ leen ubbil ligne pour financer leen seen ay projet lu dem ci jàkk ji tout ce qui est fer ak tout ce qui est ciment neexee laa gàddu naa ko léegi Pape Ibrahima ngay xool kurus loo mën jàppalee xale yi waaye dafa am loo xam ne ñi ngi ci liggéey bi muy tabaxaat les marchés tabaxaat marché yi muy marché tey ñi gën di marché Ndar Tout ak marché Pikine élection taxul may wax bëgg ay voix taxul may wax intérêt population bi moo ma tax may wax intérêt marchand ambulant yi moo ma tax di wax intérêt commerçant yi moo ma tax di wax les jeunes filles les jeunes garçons dugg ci yeneen quartier yi waxtaan nag les jeunes parce que di ngeen dégg ku nekk ñëw di wax am naa programme waaye ay programme mu naxee mbaay la amul ku ci mën a am programme boo xam ni di nga mën yëkkati maanaam potolam amul ku ko ci am dañuy toog seen machine ordinateur def seen ay programme mais programme caaxaan la amul kenn ku ci mën tabax buntu këram amul mënuñu lu ñuy wax mënuñu ko réaliser lu dul jéem a nax nit ñi te bu leen nangu ñu nax le di nga dégg ñoo xam ñenn damay defar lii damay defar lële damay defar ay tali mënuñu defar dara mënuñu ko amuñu ko am na ñoo xam ni pendant juróomi at seen tànk tegul ci dëkk bi kenn gisu leen boo ci jëlee les sept yëpp laa wax xëy na Baraya moo ci tane ci présence xëy na waaw yàlla rek moo tax may wax moom laa ci gis mu tane ci waaye am na ñoo xam ne toog nañ fi ñetti at seen tànk tegul ci dëkk bi ñu xëy tey ñu bëgg lëmbale dëkk bi li ñooy defar dëkk bi mënuñu defar alakasa dara dañ leen di jéem a nax te bu leen nangu ñu nax leen dem leen waxtaan nekk seen xarit yi ñu ci am far waxtaan seen far yi
jërëjëf